tey jii ci altine bi tombeek fukki fan ci weeru août 2026 gannaaw màggal gi Daaru Manaan yëkkati nañ seenu kàddu gannaaw diir bu yàgg bu ñu toog amuñu dara ci ndox mu andi leen ay jafe-jafe ñuy wax ni nangu nañ sax ay millions yu taalibe bu ñu teewee ci dëkk bi amuñum ndox ñu mën ko muñ waaye nag màggaluñ ñuy am ndox màggal gi ñëw duñ am ndox ñu màggal ba noppi mënuñoo am ndox te forage na xus ci dëkk bi tax na ñu yëkkati seen kàddu ngir bëgg kilifa yi dégg leen ba taxawu leen ci na mu gën a gaawee tey jii nag ci bëccëg gi yëkkat dañ seen i kàddu wax seen ay jafe-jafe am na nag polémique sax bu fa jot a jub ndax kenn ci ñoo yëkkati seen i kàddu dafa wax ni bu yàgg ba léegi waa reeteet lan moo tax ñëwuñu fii ci Daaru Manaan loola jug polémique tuuti bañ leen doon xamal ni reeteet li ko war muy ñëw ci terrain bi mi ngi koy def saa su ne loolu nag war naa soññ bu baax mboolem ku bokk ci reeteet mu gën a góorgóorlu di wasaaroo ci biir dëkk bi jafe-jafe yi ñu koy wax ndax am nañ ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru dañu teewlu lenn ca la xewoon ca jotaay ba ak askan wa ci boppam nañu ko gisee. actuellement nag ñoo ngi fii ci Daaru Manaan nag boo delloo ci historique Touba forage bi nekk Touba Daaru Manaan bii la ñu ko def kon Daaru Manaan te yemul foofu ay forage ñu ngi ko wër forage la fii ci penk bi fi ñuy wax fi bàcc am nekk forage la ne la ci Sëñ Touba gële forage ay forage yi nekk sunu ginnaaw Touba am 48 forage wala 49 forage am 27 sata d'eau yu nekk ci dëkk bi Maawu Rahmati ak Ofor yilif ko Ofor état du Sénégal moo leen yebal fii Maawu Rahmati sëñ Mountakha moo leen jox digal wala ko sëñ Saliou moo digal ba tey jii kon waruñoo toll ci jamono boo xam ne Touba dañuy wax benn quartier am na ndox wala amul ndox parce que 48 forage ci dëkk bu sell bi Touba te dëkk bi mënuñoo am ndox loolu jafe-jafe la Daaru Manaan bii nag ñun ñëw nañ fi tey constaté nañ ba ñu ñàkkee ndox yàgg na léegi-léeg nga gis Daaru Manaan am ruq yu am ndox am ruq yu am boo nee Daaru Manaan amul ndox ñu dem fa am ndox génn fa rëbi la ñu la fii moo am ndox yéen ñii da ngeen a am ndox kon léegi loolu mooy li leer ñu wane ne Daaru Manaan amul ndox léegi nag problème autorité rek la sous-préfet mi ngi fii man reeteet laa ne damay teg baal sous-préfet nga nee kërëm nga nee boo demee moom bu amul ndox Ofor dañuy jël ay citerne duyal ko ak ay réservoir mu teg ko mu am ndox alors que kon loolu est-ce que du mooy tax taxawaay bi mu war a taxaw askan ndax mooy bàyyi dëkk bi bu askan amee jafe-jafe moom sous-préfet dafa war a jug gëstu ko lan mooy jafe-jafe bi jox leen ay ndigal ñu def ko bu ko deful nag nii ngeen def yéen moo baax bañ a soroxal bañ a def dara waaye ngeen wax seen jafe-jafe ndoxum Touba jafe-jafe bi ngeen am fi may daaneel nag mooy Ofor état moo leen yabal état bi nag bu fekkee at bu jot ren jii état bi inauguré na 5 forage te dëkk bi amul ndox daaw mu inauguré 4 forage te dëkk bi amul ndox léegi ndax mbir mi ay forage la forage yi am forage yi nekk ci dëkk bi doy na mais colonne ngay jëli ndox ma ca suuf baaxul sata d'eau yi am nañ 25 sata d'eau bu sukkandikoo ci Maawu Rahmati man 22 la am comme ni waaye 25 yi maa wax benn képp moo ci normal yeneen 22 sata d'eau yëpp amu ci benn boo xamante ni la ko waroon ci ndox bi lépp mën na ko def kon loolu jafe-jafe la te léegi nii boo génnee 20 000 francs bëgg oto ci gànn ndox ñoom ñi ñu dégg ndox bi léegi ñu la kon nag maa ngi wax état du Sénégal maa ngi wax ñi gën a jege sëñ bi ndax suñu vidéo bi sëñ bi mën na ci jot ñu xam ne ni ko sëñ bi nekk maa war a xamante deful seen wàll Ofor ni fi état yebal deful wàllam sous-préfet lii war a administrer deful wàllam monsieur le maire bi mi ngi koy dégg doonte dégg du fa am ndox askan bu ñu amee jafe-jafe war naa ñëw taxaw wax ak ñoom wax jafe-jafe yi nga xamante askan bi koy kon maa ngi lan la moo waral ñu taxaw fii am na ñu ci xam dara waaye nag comme dafa nekk mbir moo xamante si nii bëgguñu tooñ kenn te bëgguñu lépp lu ñu wax mu leer nañ dañu fii ni ko mën a jooytoo bu ko nit ñi déggee xam ni am nañu taxaw Touba Daaru Manaan bii di jooytu ndox ndax bref lépp ma daal préfet ngi fii man li ma gën a métti ci affaire bu doon màggal kese ñu mën a wax ñu ne màggal fa ay millions nit di dajee kon ndox war na faa mën a manqué waaye lii ay at ñuy jàmbat ndox ay at la ndox mi duñ ko jël di ko jiñ kenn waaye ñi nga xam ñoo yor wala ndox mi xam nañu Touba am na jafe-jafe ndox rawatina waa Daaru Manaan bii ñu nekk lii muy tëgg waaw lii mooy dëgg ku ko wax mooy dëgg ku ko waxul mooy dëgg du ñu jël mbir mi di ko jëbal A wala B wala Samba wala Demba dañ koy jëbal kilifa dëgg bi ndax moom mooy yëf waa dëgg bi loolu mooy dëgg dama ne dañoo manqué ndox la ñuy jàmbat suñu soxla yaa ngi ak suñu rakk ak suñu yaay fekk am na kër yoo xam ne fekk yëwul yow doo dem rooti ñoo la war a may ndox te ñi lay may ndox
ay pompe la ñuy def ay forage la ñuy def seen facture courant la ñu jël di la ci may loolu dafa metti génn kër yow yaay bala ngaa sëlmu sax nga dem ci kër di ko ñaan ndox loolu du dëgg du yoon te ñu dëgg ci koñ bii te li ma gën a métti boo suma togal fii léegi woo benn camion ne ko ndox laa bëgg balaa am 5 minutes nga gis ko fi kon fan la ndox mi jógee si forage yi fan la ndox mi di jógee si suuf forage yi Mbacke Balla ñu ngi lay ziare di la ñaan sa njaboot saw askan ñoo taxaw fii di joytu ndox Mbacke sonn nañ trop ay at a ngi ne ñu koy jàmmat te amuñu fenn fuñ koy joytoo fu dul fii bu ñu amoon lu ñu gënal benn caméra dañu tiim ñuy wax jafe-jafe ndox ndax li international la fépp koy gis te lii ñu wax nii am nañu ko mën a jël yàq ko suñu der waaye bëgguwuñ ko noonu jubluwuñ ci loolu li ci jublu mooy ak defar xam ne Mbacke ñii nga dégg dëkk bi bu fekkee tamit ñi ngi lay wax lii góoma ne ñi ngi lay wax lépp ñun nag am ndox la ñuy jàmbat guddi moom lañu jàmbat bëccëg dëgg la jégalu baax a baax a baax a baax man de man laa la wax man awa jour bañ ko fesee ba tey ñun koor weeru koor dañoo root ba sonn kooru daal koor gi jàll dañoo root ba sonn guddi ak bëccëg dañu root ñu amul màggal dong de màggal xamal tax mu gën a métti comme màggal la nit ñëpp di daje nga war a root rootaaleen gan yi ndax kenn du am sa gan di ko root gan bu la dara ren bu déwénee du ñëw ndax lan moo tax du ñëw danaan kër gi may dal lañ may root ba mu sonn kër koñ bii kër mbayeen gi moo fi am boo génnee fii moo fi am depuis bu ñu defaree fii man ba tey ma seetlu parce que jour bañ ko gasee ba tey ñëw boo mën a ñàkk du guddi du bëccëg koor ñëpp dañuy ñàkk te loolu métti na si jigéen ñi sonn nañ torop nag ñu ngi dimbale ñu jël